bismillah ñaanal nu leen jàmm yéen mbokk yi ni topp suñu càllale gi nu bëgg leen a indil ak yaatal ki lees ci wax mbëj muy électricité waaye nag balaa ñuy mën a yaatal ci wàllu mbëj faaw ñu leeral leen naka la càllale gi di demee yoon wi ci boppam. bala ñu leen di indilu yaatal ci balluwaayu mbëj yi muy source yi nga xam ni mooy source d'énergie dinañ leen ci beral woppawu boppam dañ leen di leeral lan mooy mbëj ci boppam. ca woppa ya wees jàngoon nañ li jëm ci xariful ak li koy toggale jàngoon nañ la nga xam ni mooy saalub xariful ñu di ko tudde càll muy nucléon moom jëmmi saal boobu leeraloon na li ci mën a juddoo bokk na ca xeeti pett yi waaye itam bokk na ca la ci mën a juddoo muy li ñu tudde mbëj ngir defuk lees ci tudde xareful bi. waaye itam mbëj yëmul ci loolu ndax bu ñu delloo ci bind yi ñu indi woon mu nekkoon ak leeral ci mbëj waxoon nañ ni xareful bi ginnaaw bi mu nekkee ak xareful di lenn am na lu koy wër ñu di ko tudde niiru xareful bi muy nuage atomique niiru xareful boobu nag la fa nekk mooy li ñu tudde ay mbëjantaan ñu di ko tudde ay électron ci français. ndegam nag mboolem mbir yi ñuy gis ci dënd gi wax nañ la ne la ñoo ngi toggaloo ci ay xareful yi di làmboo ay mbëjantaan wax nañ la ne la biir xareful bi ñetti biir yi ci ëpp solo mooy li ñu tuddee mbilim yi ak lacc yi ak li ñu tuddee mbëjantaan yi. mbilim yi di proton yi ñoom dañuy yore duy guy dolli muy charge boo xam ni bu positive la. li ñu tuddee lacc yi muy neutron yi ñoom duñu dolli duñu wàññi dañuy neutre dañuy lacc ci mbir mi. yi nga xam ne nag ñoom ñooy électron yi te ñu di ko tuddee mbëjantaan yi ñoom dañuy wàññi. maanaam saa soo xamee ni am na lu leen yëngal ndax saa su ni ñoom dañuy wër li ñuy tuddee saal bu xareful bi su fekkente ni nag ak sofaanu am na wala ak vide muy ni ñuy tuddee ak ngacc su boobaa ñoom dañuy tuxalu ci barab bi ñu nekk war a dem ci beneen barab ba ngacc wala am lu leen dàq lu leen fëlbati lu leen fël ñu war a tuxaloo foofu war a jëm ci beneen barab lay sabab nag fël googa wala wëlbati googa mooy ak defu muy li ñuy tuddee réaction su réaction amee mën naa waral li ñuy tuddee mbëjantaan yi muy électron yi di tuxalu ci benn barab wala ci lenn wala jóge ci seen saaw jëm ci seneen. su dul loolu leneen li mën a amaat mooy bu fekkente ni ak foñante daa am muy li ñu tudde ñaari biir yu opposé maanaam ñu boole ñaari mbanjaxe yu sofaanu mu waral ñaari lii di mbëjantaan yi def seen saaw ngir tuxalu ngir foñanteeg ñaari lii di mbanjaxe yi niki muy doxe ci diggante lii di phosphore bu àndee ak silice naka noonu lii di boom bu àndee ak silice nga xam ni bu nu demee ci wàll gi jàngale naka la ñuy defare lii di tableau solaire muy àlluwa jant danañu xam dëggantaan mbir moomu nu muy demee.
li waral mbëj di mën a juddu di bawoo ci sababu tàngoor wala muy bawoo ci sababus ak defu muy réaction day fekk ni saa soo xamee ni ak defu am na muy réaction wala li ñuy tuddee tàngoor muy chaleur day waral defuk li ñuy tuddee mbëjëntaan yi muy électron yi su boobaa ñoom dañuy jàllaxu muy se mouvementé yëngutu googu ñu yëngutu nag di toxalu jëm ci barab ginnaaw bi ñu bawoo ci barab mooy indi genn càlla la gu mbëjëntaan loolu mooy li ngay daj boo laalee fiilu courant bi fan lay juddoo nag mën naa juddoo ci balluwaayu mbëj muy centre nucléaire mën naa bawoo itam ci yeneen balluwaay niki àlluwa jant muy solaire naka noonu lu mel ni ki yëngu muy saa soo xamee ni li ñu tudde niir yi dalante nan naka noonu ci yeneeni balluwaay niki géej gi ak yu ni mel waaye saa soo xamee ni yëg nga ni yasara gi am na jàppandi na yemb na xamal ni ca jamono jooja mbëjëntaan yi ñoo ngi toxalu li tax nag yenn biir yi di am courant mbëjëntaan yi day ëppante ci diggante xariful ak morom ja ndax bii xariful mën naa yor juróomi mbëj bii yor fukki mbëj wala lu ko ëpp waaye nag saa soo xamee ni amunoo genn càlla la ngir toxalu su boobaa mënoo ko jëfandikoo ngir jafat waaye saa boo xamee ni am na lu leen yëngal muy lu leen jàllax ba ñu mën a jàllaxu mën a def seen saaw maanaam jaar benn trajectoire su boobaa ci ngay mën a am li ñuy tuddee dawaan muy courant baatu courant boo ko déggee muy dawaan mu ngi jóge ci daw ñu dolli ci taqaanu an muy court ñu dolli ci taqaanu an loolu nag mooy tuxalu gi nga xam ni moom la mbëjëntaan yi di tuxalu maanaam di daw jaar ci seen saaw moo indi maanaam baat bi ci tënk ngir ñu mën a indi defuk mbëjëntaan yi muy électron yi nga xam ni moo boole xariful yu biir yi ndax wax na ni la mboolem biir yi mboolem mbanjax yi dañuy làmboo ay mbëjëntaan waaye jàllaxu faw mu am ak defu yi nga wala nekk goog xarala muy mécanique su boobaa ci la toxalu mbëjëntaan yi door di am mbëjëntaan yooyu nag moo ni may yasara gi ni mën a taale làmp yi wala ñi di ko jëfandikoo mu nekk niki courant saa soo xamee ni nag defu googu am na courant am na waaye yow doomu aadama bi it na nga xam ni ba léegi sa ay xariful day làmboo ay mbëjëntaan moo waral yenn saa bu sedd bi ñëwee boo laalee kenn këf mel ni daa am lu la maas li ko waral mooy sa ay mbëjëntaan bu jàllaxoo tombe ak jàllaxoo yeneen mbëjëntaan bu ñu tasee ñoom ñaar mooy waral mel ni courant de la masse kon courant na nga xam ni ay mbëjëntaan la maanaam mbëj la muy électricité muy mbëjëntaan yi ci xariful yi mbanjaxe yi mooy tuxalu bu dee bi ci jant bi tàngooru jant bi mooy tuxal mbëjëntaan yi ginnaaw bi nga xam ni ak defu am na bu dee itam yudun moom niki noonu rek lay demee lu mel ni ki nii nag moo waral ak dawaan bu jàppee nit mu gaaw ko rey ndax maanaam bu nit ki jëlee loxoom teg ko ci fiilu courant bi muy fiilu dawaan gi daal di taxaw ci suuf si daa nekk lu làmboo duy guy wàññi maanaam moom day soxla li maanaam bëjëntaan yi nga xam ni moom la fil gi di yàbbi suuf si da koo soxla su boobaa day nekk genn saaw nit ki ci boppam day mel ni ak fiil guy jokkale diggante suuf si ak courant bi su boobaa li ñu tuddee xariful yi toggale suuf si mbëjëntaan yamu làmbool
day muucu yi nga xam ni moo jóge ci courant bi jaaree ko ci xareeful ak mbëjëntaan yi ci yaramu doomu aadama bi su taxawee nag ci lu sofaanoo ak lii di courant bi muy benn duy goo xam ni day yokk maanaam gu sofaanoo rek su boobaa courant bi du ko mën a jàpp ndax su boobaa mbëjëntaan yi du toxalu du am seen saaw waaye nag bu nit ki formé woo noo xam ni mbëjëntaan yi day mën a def seen saaw maanaam wër mën a jàllaxu dox ci moom su boobaa da koy jàpp ndax su boobaa fa mu jóge su amee lu mu mën a jokkool ak fa mu jëm rek su boobaa day def ak jàllaxu def ay réaction rey nit ki. kon lii la ñu leen doon indil ëllëg daañ leen ci indil keneen yaatal ba mu gën a leer seen bopp bu ñu demee ci yeneen wëppa yi ndeem som na borom. ndem na mu nga nag di jàppale sunu dal bi di xalam ak dal bu yees bi ñu leen nar a indil muy yaatal wàllu xamtu yi te muy xamtu TV del bés ci cloche bi ndem gan nga fi waaye it nga bëgg sunu xët yi waaye it ngay barkeelu ci commentaire yi bi gënante am solo nag ginnaaw j'aime yi ak njañse yi te muy commentaire yi mooy di ko partager maanaam di ko yaatal ba mbokk yépp mën ca jot